Cercle du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner. Les formations avec NDI Créateur. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi la ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses merci. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah bienvenue sur votre chaîne la clé du monde numérique ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si abonnement yi ak ànd bi ngeen ànd ak ñun leen aussi bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi di aimer di partager pour gën ñu mën a yokk doole donc tey dañuy ñëw ak Adobe Photoshop ñu gis si yeneen affaire yu xewale dinañ si def vidéo trop sax xam nga rek looy comme ni nga ko waxee au début looy seeli ñoom ñoo xaw a dewaar quoi ñoo xaw a bëri donc avant vidéo bi au lieu au moins comment on dirait balay vidéo bi gën a gudd dañuy commencer les choses sérieuses donc ñu commencer top c'est parti après pour ce faire dañuy ouvrir un nouveau fichier comme ici on peut créer ici un nouveau fichier on peut ouvrir aussi un fichier duñ ci defaat ndax def na ci ay vidéo yu bëri donc on est ñu war a gis les choses les plus avancées en fait dañ fi nekk ci affaire terre à terre yi ok dañuy ñëw fichier ñu def nouveau ñu def non comme bii la ñuy defar dañuy def ouvrir ñu ouvrir image bi dañuy def ouvrir après ñu ñëw après ñu importer image bi ñu def ouvrir bu ñu sélectionné suñu image ñu def ouvrir après ñu xaar mu ouvrir image bi ñu leen di wax aussi bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi ok am nañu suñu première image nii donc li ci des mooy lan dañuy importer et incorporer deuxième image bi bu ñu war a def ci mur bi comme bi fichier importer et incorporer am na logiciel yoo xamante ni amul importer et incorporer mais importer kese lañu ci def donc importer ngeen di bës am na aussi importer et lier mais importer et incorporer la ñuy jël après ñu jël suñu image bi deuxième image ñu ñëw ñu importer ko bu ñu importer suñu image ba pare am nañu suñu image ba pare comme ni on valide notre image après lu ci tege lu ñuy def mooy lan dañuy détourer image bi mën nañu ko détourer ak dañ leen wan deux façons détourage mën nañu ñëw fii ñu def sélection et ñu ñëw fii sujet ñu yor ancienne version yi mën nañu bañ a gis sujet ndaxte am na Photoshop am na kii yu ko amagul ok ñooy wax aussi bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like di aimer vidéo yi comme pour man ñu yokk doole ok ça devient ok on a sélectionné ça mais boo gisee dafa am ay parties yoo xamante ni sélectionné wu ko en fait mën nañu yokk parties yooyu noonu donc boo ñëwee outil yi boo si jël rek mën nga yokk sélection bi mais comme que parties yi nii la ay tracé la ñu soxla affaire yu noonu mën nañu jël outil sélection rapide
bu ñu jëlee outil sélection rapide ñu coché fii ci plus bi pour ñu yokk sélection bi donc pour ce faire da ngay ñëw nga cliquer ci biir mais bu leen génn train bi boo leen génnee fii soo leen génnee exemple soo leen génnee nii yaa ngi gis dafay sélectionné waale ci biti donc contrôle Z da ngeen nekk à chaque fois da leen nekk ci biir vous voyez à chaque fois da leen nekk ci biir donc bu ñu defee zoom contrôle plus bu fekkee mënoo def contrôle plus nga utiliser outil zoom nga zoom ko vous voyez am na ay petits détails vous voyez ça ok après dina am occasion pour wan leen nu ñuy dindee yu ëpp yi ok on ajoute ici et ici gis nañ ne dafa ëpp donc bii la ñuy jël au contraire moyen bi ñu daal di dugg ci biir nii vous voyez ñu jël moyen bi ñu dugg ci biir nii mën nañu jël moyen bi aussi ñu dindi waale bi oh ëppan na dafa xaw a nuru ak arrière plan bi quoi mooy lumière yële ci ginnaaw moo tax Photoshop di am difficulté pour reconnaître sujet bi ok léegi mën nañoo def contrôle moyen ni après am nañu suñu kii pour nga léegi da ngay ñëw fii mën nga ñëw fii nga def nga créer benn kii un masque de fusion ajouter un masque de fusion nga masqué kii bi mën nga aussi contrôle Z mën nga ñëw aussi sélection anamu sélectionner et masquer ok sélectionner et masquer mën nga ñëw sélectionner et masquer comme ça vous voyez mën nga ñëw sélectionner et masquer nga xool sa ay détails defar ba mu baax soo paree nga ñëw nga wàcc bi ci suuf soo wàccee bi ci suuf da nga gis fii ñu def fi sélection sortie vert nga def fii ni nouveau calque boo defee fii nouveau calque après nga def ok tu valides et on a ça vous voyez mën nga def aussi contrôle J directement pour dupliquer calque bi est-ce que vous avez compris ok donc dañuy ajouter contour dañuy ajouter contour dans notre image donc pour ce faire da ngay ñëw fii FX et contour on peut ajouter notre contour FX contour on fait comme ça noir et taille bi mën nañu ko yokk comme si mën nañu ko wàññi mën nañu ko yokk fii comme mën nañu ko wàññi vous voyez après bu paree boo defee ba am li nga soxla nga def ok vous voyez après ici qu'est-ce qu'on va faire da ngay ñëw fii nga def clic droit ci sa image bi soo defee clic droit nga def convertir en objet dynamique on va convertir ça en objet dynamique après ñu daal di ñëw sélection non pas sélection buñ ko convertir en objet dynamique pare dañuy ñëw fii filtre bu ñëwee filtre ñu ñëw fii galerie de filtre bu ñu ñëwee galerie de filtre daa fi gis ay filtre yu nice yu cool vous voyez on peut c'est ça pour 100% c'est bon 100% on peut mettre ça à 66% pour voir ok on a ici les galeries de filtre vous voyez chaque galerie ak modification yi muy def ci photo bi vous voyez après mën nga jouer aussi kii yi ni épaisseur intensité et tout ça pour vérifier nga xool ba am li nga soxla ba mu gën a cool nga bàyyi noonu ok on va prendre cette fresque après ñu mën nañu yokk taille comme ici mën nga yokk taille yi nii xam nga mën nga yokk taille bi comme gi mën nga yokk bi wala mën nga wàññi détail plus de détails ou moins de détails vous voyez on peut faire plus de détails comme ça et texture on peut augmenter ça comme on peut diminuer ça et ici on fait 2 comme ça et on fait ok vous voyez ce que ça donne on a ça donc pour ñu def masque de ñu def benn masque de fusion avec ça da ngay ñëw fii soo ñëwee fii est-ce que ma ngi nekk mode normal après da ngay ñëw nga xool benn mode comme ça obscure produit intensité
c'est densité, couleur, incrustation. On prend incrustation. Vous voyez ce que ça donne. Vous voyez ce que ça donne. Ok, on a ça. Donc après nu ñuy def c'est simple da ngay ñëw fichier encore ñu daal di importer suñu comment dirais-je beneen image bi importer et incorporer. On va prendre cette fois-ci on va prendre le mur, on va prendre ça, brique, et on fait importer. On fait importer, vous voyez, c'est adapté immédiatement. Donc, tu valides, on peut faire une transformation manuelle, CTRL T, ou cliquer ici, clic CTRL ici et glisser pour incliner. Donc, pour avoir l'effet profondeur, c'est simple. Pour avoir l'effet profondeur, c'est simple. On va sélectionner tout. Ici, on va sélectionner tout. On va voir si c'est tout c'est sélectionné. Non, c'est pas sélectionné. Donc, on va enlever le cadenas ici. Et on va encore faire sélection. Tout sélectionner. Toutes les images ici. Ok, on a sélectionné tout ça. Donc, mën nga ñëw aussi nga def fi contrôle nga cliquer. Comme ça, di nga am effet profondeur bi. Donc, mën nañu ñëw aussi édition. Transformation manuelle ni et on fait ok, on fait édition, vous voyez, on fait édition encore, on fait transformation et on prend quoi, un district en distorsion, on prend distorsion et on fait ici, on clique ici. Vous voyez, on clique ici et on descend. Vous voyez ce que ça donne. On clique ici et on descend jusqu'à avoir l'effet qu'on veut. Vous voyez, après tu fais double-clic ici pour valider. On fait double-clic ici pour valider. Vous voyez, on a déjà ça. Donc, on fait fichier encore pour ouvrir l'autre image. Importer et incorporer, comme ça. On fait importer et incorporer, on prend cette image et on fait importer. Vous voyez, on a l'image ici. Vous voyez, on a l'image ici, on valide on valide l'image et on le place. On prend l'autre sélection. Donc l'autre fois, on a fait sujet. Donc ici, on prend l'outil sélection ici, l'outil sélection rapide. Après, tu prends ici celle-ci. Donc, bii la ñuy jël doo jël moins bi doo jël plus bi mais bi ngay jël mais bi boo ko jëlee booy sélectionné deful la tout ba bu mu génn cadre bi bu génnee cadre bi da nga sélectionné la bëggul sélectionné vous voyez bu mu génn cadre bi vous voyez bu génnul nag da nga am sélection yi nga bëgg mais bu la wax bu mu génn dootoo ko amati vous voyez bul génn vous voyez fexeel ba bu ma ok yaa ngi gis même bu jegee yaakaar ne da ko war a yóbbu ok on peut prendre encore ça moyen bi pour enlever ça pour ça c'est simple da ngay ñëw fii rek nga cliquer ci biti comme ni nga dindi wàlla yi yëpp ndaxte boo fi bàyyi da lay sonal après mooy petit détail yi nii daf lay sonal de trop donc aussi fii nii dafay ajouté wu donc dañuy moyen nii ñu moyen mën nga ko zoomer aussi pour gis li ngay def am benn effet vous voyez on a sélectionné ça reste des détails ici on va zoom contrôle plus pour voir. Ok, c'est bon. On fait contrôle moins. Si tu n'as pas contrôle moins, contrôle plus, tu peux venir ici, tu prends l'outil zoom. Tu sais ça, on a plus. Si on clique, on fait zoom avant et ça, zoom arrière. Vous voyez? Et ça, on fait contrôle J. Sans que on sélectionner et masquer, on a aussi masque de fusion.
masque bi mais bi dañuy def contrôle J pour voir. Vous voyez, on a fait contrôle J pour dupliquer notre calque et on peut supprimer ça. Vous voyez, on peut maintenant supprimer ça. Oui, on supprime ça. OK. Donc on a ça, on déplace notre image ici. Vous voyez, on déplace notre image ici et on peut faire des filtres sur cette image pour le rendre plus clair. Pour ñu leeral image bi en fait mën nañu def ay filtre. Donc da ngay ñëw fii filtre nga ñëw caméra raw filtre caméra raw ici. On peut faire des modifications pour éclaircir l'image. Bien, pour éclairer l'image. OK, yaa ngi ralentir. waaw baax na rek. OK, ici mën nga def ay modification. Vous voyez l'image muy gën a leer. Mën nga def ay kii. Man nag sama kii bi quoi caméra raw bi moom ay jikkoom la yor. Depuis ma ko utiliser ba léegi musuma gis fu ñu defee fii nii sortie bi ak OK entrée rek lay bës. OK, mais yéen boo nga defee da nga gis fii nii OK ou quelque chose comme ça. Ngeen def OK wala annuler. Vous voyez, on a bien éclairé l'image. OK, et après on fait entrer, touche entrer pour nos modifications. Vous voyez, c'est ça lii lañu leen indiloon tey ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun. Di leen wax aussi bu fekkee ne abonné go bul fàtte abonné, bul fàtte aussi di like vidéo yi, bul fàtte aussi di commenter di ànd ak ñun di xam nga yéen a gën a xam quoi. Pour les images mën ngeen dem télécharger image yu leen neex ngeen def ay modification yu leen neex. OK, on peut écrire des textes ici ngeen utiliser. Comme exemple, on peut prendre l'outil texte ici. Cliquez maintien. On a aussi l'outil texte vertical. On doit prendre l'autre. On doit prendre l'outil texte horizontal. Si on fait clic ici, on a déjà notre texte. On peut changer la couleur en cliquant ici, prendre cette couleur et on fait OK. On peut enlever ça. Écrire la clé du monde numérique. OK, on a la clé du monde numérique ici. On peut changer la police et tout ça. Ici, on peut changer la police ici, le corps et tout ce qu'on veut. OK, on prend l'outil déplacement. On déplace notre texte comme ça. On déplace notre texte. Mais vous voyez, texte bi dafa jub te lii dafa dëng sous forme profondeur. Donc dañuy jël contrôle nga cliquer sur contrôle ici. Vous voyez, on place tout ce qu'on veut. Non, pas ça. On clique sur contrôle et on fait nos modifications comme ça. Vous voyez, on clique sur contrôle, on diminue ça. Contrôle, j'ai dit. Si coin bi quoi. Vous voyez, on a ça. On déplace et on prend l'autre côté. On fait contrôle et on clique pour l'amener ici. Vous voyez, pour l'amener ici. Vous voyez, on a ça. On valide. Double-clic pour valider ou venir ici. Il y a benn kii bu war a nekk fii nii pour nga valider. Donc l'image est devant notre personnage. Mën nañu déplacer ko ba ci calque bi pour voir. Non, mais ici derrière mur bi brique bi. OK, avant brique bi mën nañu ko def fii pour voir. OK, vous voyez ce que ça donne maintenant. Mën nañu def ay quelques modifications ici encore. Descends un peu. Je t'avais pas. Mën nañu def quelques modifications ici pour voir comme ça. C'est bon, on le laisse comme ça. Et vous voyez, on a notre écriture bu nekk ci
si mur bi comme si que dañu ko bind si mur bi de façon en profondeur avec mur bi et tout cela alors que c'est pas du tout la réalité. Ok donc li leen loon tey ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñoon la clé du monde numérique moo ngi leen di ñaan kooru moo ngi leen di ñaanal kooru jàmm merci.